wal famille Mancabou yow neveu nga kii nga xamante ni moom mooy François Mancabou ñu bàyyi la nga wax li nga bëgg a wax parce que am na laaj yu ñu la bëgg a laaj par rapport ak dossier bi. du courage xam nañ ni metti na lool ñàkk sa mbokk ci anam yi ñu ko ñàkkee lu metti la lu tiis la yombul waaye du courage yàlla dina leeral lépp dëgg bi dina feeñ. avant may wax tamit monsieur le commissaire xawma Keita, s'il vous plaît pour mémoire François il faut dire le défunt François au minimum sax am na njabootam am na ay doom yu tuuti tànk du ma dugg ci kanam bu ñu ma mayee dinaa présenter ka mooy François dëgg. Donc man lu jëm ci côté procédure affaire yooyu du ma ci dugg comme que moom en tant que commissaire père de famille étant donné ñun depuis le 17 François bi ñu ko jëlee teguñu ko bët dañoo xëy nii rek ñu wooñu Franc mi ngi reer ñu dem pour dugg ñu ne kenn du dugg ku bëgg a dugg da ngay am autorisation man yàllaa def na ko waxuma ak François parce que man ak Franc dañoo yàgg depuis Ziguinchor man su ma demee tey ba nekk nit c'est grâce à François man ñu ma xamoon Ziguinchor su ma demee man ba di dox di toog ci ay nit teey di def c'est grâce à François. awma question bu ma lay poser awma lu ma ci wax. li ma ciy wax mooy lan justice soit faite. corps bi jotagu leen ci. merci beaucoup. ba léegi tegaguñu ci bët xamaguñu François à part avant mi jour bi mu yeewu ci coma ba wax ba léegi teguñu ci bët. bi mu yeewu ci coma yàlla def na ko am nañ ci vocal bu leer nañ. ci vocal bi lan la ci génn ci ay kàddu. vocal bi man dégluwuma ko. parce que ñu ci bëri dañuy tere pour ma déglu yenn naruñu woon a wax. mais dañoo muñ ba mu fees presque mi ngi ni 1 mois 2 jours suñu nijaay nga xam te ne kenn xamee ko ci lu bon. Franc liggéey na wàcc Franc bu liggéeyul mën na tëdd ci biir néeg bi 1 semaine mu liggéey moo koy génne wala mu génn dem boutique ba ànd ak xale yu ndaw dem boutique ba bu dee li ma wax nañ dem fii nii fédération Sénégal premier koñ deuxième koñ boo wàccee foofu nit ñi ñoo la koy témoigner man keroog bi ma demee parce que man Franc yàgg naa moom mii nga ñëw yëmbal noor yi tamit muy fii HLM même chose muy jëppal bi mu nga xam te ne fan la magee defee lépp même chose keroog dama yegg si di récupérer parce que bu ñu demee geste bu ma gën a bon xaw ma ay policiers lañ man police bu léegi franchement nous on aimait le tenue les gens qui portent le tenue franchement ñun buñ ko gisee nii ñun dañ koy bëgg ñun lu jaral ñun ñi dem di recruter wu di rey suñu bopp di dem recruter wu parce que dañoo bëgg tenue ñun dañoo dund lu nekk Casamance Tilène nga yegg si Tilène central suñu maam mi ngi tudd Elisabeth Ndiki ñu koy woowee Tour Mankagne Sabel président kenn xameewuñu lu bon kenn xameewuñ ci dugg lii ni mu yar ñu def ñu ci cosaan ci lépp Franc pour dire vrai fu mu toll nii mënuma wax ka mooy Franc émotion la mais est-ce que audio boobu ruusoon est-ce que xam ngeen lu mu ci wax ba xam niñ ko doon maltraité la ci doon wax wala ci arrestation la ci lan la doon wax ci lu raw maltraité lañ ko doon def Franc dañ ko massacré boo bëggee dëgg lu ñuy naan dëgg Franc ci audio bi dafa nettali dañ ko doon tox ci audio bi da koo nettali sama mag bu jigéen moom dugg na kooku moom ak Franc nii lañ def bu mu yegsee Franc expliqué ko lépp bi ma ñëwee ci buntu bi policier bi mu naan doo dugg après policier bi monté woon mu nee ma ni Franc dafa doon xaru da doon bëkk gris yi premier bi Franc duggee hôpital loolu la ma wax mu taxaw xoolaat sama bopp ma ne ko Franc ban problème la am ban feebar laa am ba Franc di def lool ma ne ko non ci kanam sama mag fekk bi muy wax lool sama mag bi dafa siggi rek ñoom ñaar bëti jàkkaaru mu sëgg ma génn ci biti sama mag bi nekkoon ni kii réaction xam naa ko
mais li nga wax nii yoo xam nga ni du dëgg Franc dañ ko torturé buum lañ baat bi nii la moo tax depuis boobu ba léegi ñemewuñu sax ñi gis koor gi parce que liñ ko def dafa métti. liñ ko def dafa métti koor bu baat bi nii am na trait bu ñuul. day mel ni dañ ko lëmasoon corde wala dara lu mel ni. wala ñoom ñoo xam luñ ko def. Franc est sain et sauf. Franc subir na fii nii buñ ma mayee ma dugg ma décrypter nit ñi ka mooy François. allez-y. am na benn kayit bu wadd. loolu CV mu lay di quoi. ah d'accord. jaar-jaaram quoi. François est né le 5 février 1971 ici à Dakar. François musul armée moo ko yóbbu Ziguinchor musul teg tànk Ziguinchor. François bi mu commencé jàng mi ngi jàngee école Saldia bi nekk ci ginnaaw fii fa la jàngee mu doog a dem au niveau de kii ko. Je veux préciser que ay ñoom Abdourahmane Sow Lénine ay promotionnaire am na woon fële si Saldia. ah d'accord. mu doog a dem lycée Blaise Diagne fa la amee BFEM am ak bac D. mi ngi am bac série D waaw actuellement mooy série T. mi ngi am bac 1991 la am bac. 91. mu dugg université. bi inscrit université waaw. pour 2 ans. Franc ci la jëkkee def recrutement 1993 la def recrutement Bango ba 12 mu jógee fa 94 mu am certificat de bonne conduite militaire 94 bi la ñu affecté Franc Ziguinchor mu ñëw fekk ma fa boobu man football rek laa doon def ak ay bêtises Franc ñëw ma nekk ak moom man maa ko dalal noonu ba 94 ci la def 96 ci la def brevet militaire commando d'entraînement commando Passy Kédougou avant boobu c'est donc moins 95 ci la def formation nautique nationale d'instruction commando à Ngor ku xam commando yu nekk Ngor yi ñu sànni la ak sa gilet ci biir océan bi ci biir géej gi nga war a féex génn Franc si biir loolu mu def formation génn ci am ci certificat buñ ma weddi nañ dem ñii di dem Ngor gis nañ li ñu fay dal 96 mu am brevet militaire de commando centre d'entraînement commando Patassi Kédougou tàngooru Kédougou gi ak montagne yooyu ak lu fa nekk Franc si biir ko kooku dina dem bay xar mu ñëw 98 bii nag moomu ci gën a neex mu am brevet parachute 113e promotion bataillon des parachutes Thiaroye bi nga xam te ne góor yu fa dem ñu ci bëri sax am na lu ñu def Franc mu génn chuté wu am brevet bi kooku la ñuy présenté naan mooy terroriste moom moo ñu ñëw 2000 mu am attestation de stage anti-guérilla au bataillon des commandos bu Thiès kooku mooy le feu François Mancabou am na li ma sauté 98 Franc dem mission Guinée Bissau ba Guinée di tàng ñi di jógee Guinée di daw ay classe am ñi nga xam te ne ay promotion di jógee Guinée di daw di ma ñëw fekk Ziguinchor pour lan Franc yebba leen ñu ñëw sama maam aar leen ñu doog a delluwaat lépp dama ko fekke mystiquement lépp dama ko fekkee dama ko dund bi ñu demee foofu ñu xam ne que fii du seen milieu ñu daw si ñibbisi bi ñu yegsee man maa leen indi ba ci biir kër gi sama maam aar leen ñu doog a delluwaat te dañoo ñëw ak seen arme de service nga gis leen ñu tëlim bay bëgg a dee parce que bi ñu demee foofu ñoom ci boppam nee nañ ku yëkkati sa arme pour arme da ngay yëg du dem Franc dund loolu Guinée jóge fa ñëw dem Congo Casque bleu maintien de paix
franc servir armée avec honneur, franc servir armée avec respect, franc servir armée ak lépp lu mu munti doon moom ci boppam franc moo xëy toog ne man tëni fekk boobu mu ngi doon waaj a dem mission mu ne tëni bëggatuma ko. donc moom dafa démissionné ci armée. dafa démissionné. ok en quelle année. 13 ans de cela mi ngi démissionné. d'accord di nga ko après boo ko gisee léegi nga communiqué ñu. 2002. non pas 2002 2006 2005 yooyu la démissionné. ok 2006 2005 yooyu la franc démissionné. bi mu démissionné armée. ah. bi mu démissionné armée ci la dem. bi mu démissionné armée ci la toog boobu mu jógee jëppal ñëw fekk ñu fële Yëmbal Nord kër suñu magu sama yaay ñu toog fa lañ nekk di foo di def lépp franc teg ñu ci yar ñu ci yoon teg ñu ci yoon jàngal ñu àdduna ñu xam àdduna tey ci biir kër gi ku dem armée c'est grâce à franc ak suñu grand frère Justin. moo leen transmettre l'amour de la patrie. franc boobu la ñu bëgg a gëmuloo ne franc boobu moo bëgg a taal dëkk bi franc ñëw si biir toog fii ci la def formation parce que ceinture noire mu def formation garde rapproché ci la mu commencé di liggéey bon vous m'excusez du terme parce que muus dañ koy woowee turam sa lâche la parce que dara gënul métti nit ki nga liggéey ak moom ay at nit ki nekk ci ay tolof ñu woo la nga ne dafa nekk ci yoon nga bàyyi ba mu génn àdduna ngay naan da ngay ñëw jàppale doomam. loolu kon depuis décembre Cheikh Tidiane Gadio ñëw na. loolu mooy Sénégal loolu mooy nit ki ñuy naan ministre la loolu mooy nit ki naan dafa am valeur. mais ñun presse bi depuis lii xew mënuñu fexe ba jot ci Cheikh Tidiane Gadio ñeen nan ngeen jotee ci moom moo ñëw ci yéen wala da ngeen ko woo pour mu ñëw. yóndee na nit xaw ma moomu yóndee nit xaw ma yóndee mu dem fekk suñu samay maam fu ñuy réunion ak samay tonton ñu dàq ko doyul muy xaw ma moo yóndi garde corps am xaw ma la garde corps bi nga xam te ne franc da ko taxaw ñoom ñëpp di Cheikh Tidiane Gadio ci côté mystique fépp franc da leen a doxal bëccëg demal leen fu nekk liggéeyanti leen lu nekk franc boobu la ñu bëgg a présenter ne franc boobu moo bëgg a songu kër nit franc boo toogoon fii mun na toog fii ba suba du wax franc mun na toog ci biir néeg bi tëdd ci biir néeg bi dugal katsam te seetaan télé fii ba suba du génn lu koy génneeloo saw wala leneen franc c'est pas nekkul nit ki nga xam te ne comme sama genre yi man damay dugg fu nekk franc bokku ci yooyu franc bu génnee ñeenti kër mën naa ko ne fa lay fréquenté muy franc bu génnee soit mi ngi kër benn xaritam du ma tudd tuuram kooku xam na boppam bu seetaanee xam na boppam franc bu génnee mi ngi suñu kër fële. mais François est-ce que da doon nekk ci ay groupe WhatsApp parce que force spéciale d'après information yu ñu ci jot a ruus benn groupe WhatsApp la bu ñuy wootee force spéciale est-ce que moom amoon na ay groupe yu WhatsApp yu bëri yu mu doon bokk est-ce que bokkoon na principalement ci boobu groupe. boobu xaw ma am bokk na wala bokkul. mais je sais que en connaissant la personne. du dugg ci li yoonam nekkul. ok ku ma weddi. mën naa leen jox ñetti secteur ngeen dem def enquête de moralité di ngeen xam dinañ leen ne kii mooy François parce que man sama xol dafa fees mënuma wax lépp ci François. fi mu dëkk nii. nga dem Tilène ci wetu marché bi suñu kër maam boo nee François rek dañuy koy décrypter nii. te franc ñi mu yar fii parce que ñun yàlla daf ñoo may chance ñu am ay nijaay yu nekk ay xale yu ndaw yàlla may ñu tamit ñu am ay maam yi nga xam te ne ba léegi ay xale yu ndaw lañ à travers maa ngi di nuyu de passage mais lii mënuma xaw ma nan laa ko mën a décrypter xaw ma nag ñu ko def lii mais nag léegi ca kanam raw li bët mais Pape dëgg la su ma